di dem Touba. salaamaaleykum nu ngi leen di ziar maanaam faaw ngeen bàyyi xel loolee saa borom yàlla doon wax naan kama bada'naa awwala xalqin nu'iidu loolu faaw ngeen bàyyi ko xel. adduna bi yonent ak wàllu yëpp saxaaba ak ku dul ñooma ci bokk yam képp ku mën a doon ci nit ñi tàmbalee ko ci ka njëkk a judd ci kaw suuf ba ci ki mujjee judd ñépp ci bokk yam ku ciy judd ku ne boo juddoo doo sol tubéy doo sol yére bu ñuy dekkeet noonu la waaw sëriñ seeg jàngalekati alxuraan yeeg jàngalekati nasaraan yeeg bandi yeeg sàcc yeeg nankati sàngara yeeg dawalkati oto yeeg góor ñeeg jigéen ñeeg ñépp a ci yem bu ñuy dekki duñ sol tubéy duñ sol yére loolu rek doy na ñu am xel ci ni yowmal qiyaam ab sëriñ du fatal taalibi waaw loolu dafa war a leer ci seen bopp. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu waa daara ji waa école bi yëpp di ko tàmbalee ci suñu doyen monsieur le directeur Thiaw di nuyu oustaz mi ma teg sama loxo ci vidéo am nii di nuyu mboolem góor yàlla yi ak soxna yi ci daara ji bàyyiwuñ kenn di leen ndokkel rek ci bés bu mag bi nga xam ne ci lañ bàyyeekoo di ñaan suñu borom mu dellosil ñu ko at yu bare muy gën di neex di gën di yaatu di gën di kawe waaw barkeb suñu mag ñu baax ñi barkeb borom Tuuba mi nga xam ne moo xeexi woon ba am loolu yi mu nekk bés boo xam ne képp kuy sénégalais da nga ko war a bégee war koo bégoo wax dëgg fi yàlla ndax boo xoolee contexte bi nga xam ne ci la amee rek xalaat naa ne boo dee ku bëgg sam réew am lenn ci ngëm-ngëm bu sell rek di nga ko bégee feetoo ko moo la war a gënal feetoo sa bésub juddu moo la war a gënal feetoo sa ngintel doom moo la war a gënal feetoo sa leneen ak sa leneen te liñ fiy feetu bari na waaye nag taxaw seetlu biñ ci doon def si rek mooy loo xam ne lépp ci xam-xam lañ koy teg ak ci ak dal ndax biñ dégloo vidéo bii nii nga xam ne ci lañ teg suñu loxo déglu yeneen tamit ci yeneen i barab yu dut fii ci Facebook beeg ndax li ñun moom daanaka réseaux sociaux yi dañ ko yàgg topp mu mel ni li ma doon wax léegi dafa am ñoo xam ne ci safaan ba lañ nekk mooy mag ñi daal luñ fi def baaxut waaw mag ñi luñ fi def rek dara baaxu ci zéro waaw lu naaree def nag moo baax waaw naaree bu ñuy joxe loxo jigéen baax na bu ñuy def ay baari sàngara ca wetu Kaaba ga ak i carte daaw xawma daaw jéeg rek yàggut baax na des ci wax dara waaye mag ñi bu ñu gàmmoo baaxut di wax sallallahu alayhi wa sallam di tagg yonent bi di ko kañ ba bët set ñu ne xaraam bu ñu xeex ak tubaab yi nga xam ne ñu bari ba ñuy xeex lu jar di bàyyi xel nag ba mag ñi di xeex ak tubaab yi di jàmmaarloog ñoom di taxawal dataali jàngo yi daara yi boobu ñu bari seeni baay ñu ngay tëdd ka nelaw yori xar di sàmm yori tool di bay waaw taluñu lu dul alali àddina waaw am ci ñoo xam ne sax boobu duggaguñ ci lislaam léegi nag mag ñooñu lañ doon liggéey sax Amar al Fuuti jàmmaarloog tubaab bi ba kenn gisatu ko sax ma ba jaxu ba jàmmaarloog tubaab bi door leen door yu metti di xeex ba daanu ca comb siin sax alxaaji Malik defoon li ñuy wax guerre sainte mook Serigne Touba kii di xeex ak tubaab bi waaye toog fa nga xam ne mooy ci biir réew mi Ndar ak Tiwaawoon waaye day mel ni gañe na tubaab bi lu bari waaw Cheikh Bu Kunta Njaasaan noonu Cheikh Saadu Bu noonu Serigne Touba nag dafa mel ni l'islam daa toll woon jamono boo xam ne soxla na ku songook tubaab yi bu wér a wér nag wan leen ne ñun am na lu ñu yore ci zahir waaye am na lu ñu yore ci baatin suñ borom gemb ko juróom-ñetti at yu manqué tuuti
mu ànd koog tubaab bi ci géej gi di wax asiru ma al abrari xiina asiru waa ahlu badrin laa àndaloon dem ci géej gi bi nga xamee ne maa ngi ànd ak ñoom ñu foog ne man ab prisonnier la waaye wazannal ida anni hunaka asiru loolu kuy borom xam-xam rek nangul nga ko waaw ci tarixa yëpp nag mu nekk loo xam ne victoire la ba ren jii waaw ba ren jii mu gën a yokk am ñu daan yónnee ay ambassadeur ren ñu yónnee ay ministre waaw ni ki Mauritanie ren lay doog a am waaw tubaab yi daa yónnee ay ambassadeur wala sax ñu ñàkk yónnee surtout France ren armée France ba moo jóg ñi nga xam ne ñoo ko nekkal fii Sénégal ñëw ci sëñ bi nga xam ne loolu victoire mënu koo kawe ñi génne woon Cheikh Al Khadim ñoo ñëw toog ci kanamu sëriñ bi waaw kon loolu boo dem sénégalais amoo lenn lu dut yow daal sa roykaay du génne ci réew mi yow daal ñaan nga maanaam réew mi maami jàmbur moom doo ko topp bëggoo ko lu mu baax le baaxut loolu perte loolu défaite la ci nit ki waaw surtout koo xam ne da nga ne da ngaa jàng l'islam ne ci sa xol waaw ndax kii ci vidéo bi li muy wax ni loolu nag miin nañ ko waaw màggal ren nee nañu deuxième événement religieux bi gën a rëy ci monde bi waaw ginnaaw aj gi am Inde nga xam ne aj màkk sax li teew ci màggal gi moo ko ëpp moo ëpp la cay teew nga xam ne Afrique soowu jant moom kenn waxaalewu ko moo fi ëpp loolu am loolu du mbiru caaxaan loolu sëñ bi daal liggéey yàlla fayee ko ñëpp nangul ko ba ca naar ya ibaadu maanaam ñi nga xam ne ñooy wahabist yi ñii di saaga sëriñ si di leen wax ju ñaaw ji ndax kii na ko jëmale ci waajuram di wax naan ëllëg sàcc yeeg band yeeg ngóor jigéen ñi di ci boole sëriñ si ñoom ñëpp yaramu neen loolu jaadu na loolu du yar du teggin loolu moom bu amoon ab yar da koy jagleel ñaari waajuram rek wax ne ñoom ëllëg yowmal xiyaam noonu la ñuy def te bàyyi jàmbur yi ak sëriñu si jàmbur si màggal saa bu ñëwee rek day mel ni seen xol yi da nga ko jël teg diw gu sens wala essence buy tàkk ci cin sànni ko ca biir muy wañax-wañaxi loolu nag ñëpp dafa doy waar daal ci koo xam ne da nga ne ngëm mu ngi ci sa xol waaw Ibrahima Khalil Lo dégg vidéo bi mu defoon bi màggal gi di jub si di léebu nga xam ne tuddut màggal sax waaye kii moom daa tudd màggal di léebu naan dañ fay woo nit ñi duñ leen wax xam-xam duñu liggéey te pourquoi duñ liggéey pourtant màggal gi 250 milliards la dugal ren ci ci économie réew mi loolu liggéeyuñu moom moo xamul dara kay waaye ñu ngi liggéey ndax dina tax koo xam ne mat na la doom tontu bu ñaaw ndax sa ñàkki teggin dina tax koo xam ne mat na la rak wala sët tontu bu ñaaw ndax sa ñàkki teggin ndax fii moom koo fi wax sa ab sëriñam naka sudut noonu mu wax la lu ko raw ak tamit photo yi sëriñ si ñu jël dugal ko ci biir vidéo bi monté ko ñii man xam naa leen bu baax a baax parce que ci réseau bi ñu nekk laa nekk di leen gis di dajeek ñoom di dugg seen groupe WhatsApp yi ak seen Facebook yi yëpp di xam li xew ay groupe alquran ak sunna ak yooyu noonu ngir gondi nit ñi alquran ak sunna boo ko bëggee gis rek mag ñee ko dund mag ñi ngor yabu leen diine yabu leen civilisation yabu leen boo bëggee gis dëgg nag dëgg ki la ko won àddina moo la koy won ëllëg yowmal xiyaam topp tubaab yi di leen maral seen taat yi ñu jéglu ci kàddu gi di leen yalwaanu ñu lay financer ay millions ngay ñëw ci réew mi di dox seen mission jàpp ne yaa ci nekk tubaab yi nga xam ne alal jaaxal na leen ubbi baari sàngara léegi ak ay kartukaay ci wetu kaaba gi lu Amérique bëgg rek moo fay am di jël drapeau Arabie Saoudite bi nga xam ne moo mandargaal tey jii réew ma yonent bi wàccoon def ci bin ci laa ilaha illallah muhammad rasulullah tappe ci jaasee l'islam jël ko ab miis bu def yaramu neen mu muuroo ko naan day défilé wo loolu lépp gis nañ ko loola nag bu kuy jihaar nga wax ñooñu dëgg waaye ñun moom bokkaale wuñu yàlla te gëm nañ ne suñ sëriñ li muy wax ni la li mu weddi nii laa ko saxlaat gëm nañ ne suñ sëriñ si dinañ ñu ràmmu ëllëg yowmal qiyaam
waaw ku ko gëmul nag sa problème la ndax yonent bi da koo saxal muy shafaa nga xam ne moom moo def shafaatul kubra mooy ramu gu màgg ga kon kii waxut dëgg yonent bi nee na ëllëg ramu am na moom dina ramu mooy ramu yonent yeeg yëpp ramu gu màgg ga ca kanamu yàlla jeexal taxawaay ba yonent bi mooy ramu waat yeneen ku mu bëgg a génne àjjana dugal safara dugal la àjjana ci ku am toq tawxid mën na laa toxal loolu wér na ci xadis yi loolu ñoom ñii téere xadis yi ñuy jàng mu ngi ci ak ñuy jàng ñun ñëpp téere xadis yi yenn la du fukk du juróom-ñaar yenn la as sunan xam nañ ko bu baax ak as sixaax kon nañ bàyyi ignorant yi nga xam ne la ñuy jël di leen réeral di leen waxi caaxaan ay bokkaale ak nangam fii Sénégal bokkaale wuñ fi yàlla suñ tarixa yi bokkaale wuñ yàlla dañ koo kennal dañ koo kennal xasida yi looloo ci nekk njàngale mag ñi looloo ci nekk ku jaar saw yoon nag yaa xam waaye ñun ñi jaar ci yoonu mag ñi ak suñu sëriñ si wàccuñu ko ku jaar feneen nag yaa xam kon ramu am na nit sax dina ramu xaritam nit sax dina ramu woy juram ci ñi am ak may Ousmane yonent bi nee na dina ramu juróom-ñaar fukki junne nit ñoo xam ne ni sawara yeewoon na leen ci alal jum joxe rek addiya jum joxe kon lu tax ñu bëgg ne ramu amut naan ñëpp a yem ak yooyu ñëpp yamuñu fii di yem fee suñu borom nee na walal axiratu akbaru darajaatin wa aksaru tafdilan ëllëg la maqaama yi di gën a kawe li la sëñ bi di rombe fii akub otoom nga yóbbaale la noonu la lay yóbbaale ëllëg lu ko raw bu dee jaar na ci yoon wa nga jaar ci yoon wa kon nañ bàyyi xiñaan ni ko yonent bi waxee noonu la ko sëriñ bi waxee wahabali xayrul wara shafaa man ahabbahum wahum jamaa mu ne yonent bi liggéeyal naa ko ba may ma rammu te ñi nga xam ne ñoom la sopp moom yonent bi te ñooñu mbooloo lañu maa leen di rammu ñu war na dem safara ma dugal leen àjjana waaw tukkib géej gi waral màggal gi bi sëriñ bi di génn lan la waxoon sëñ Musaa Ka nettali na ko budut ko nag dem gi loolu sëñ Tuubaa ko wax ci aw arab mu ne ñi aju ci man bu ñu ajuwut woon ci man dinañ mos safara doonte lum néew la te loolu moom lu mu wax gëm nañu ko duñ ci sikki sàkk kenn mënuñu koo sikki sàkk loolu point mu ne sababu xaybati ya anna allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi bokk na ca la ko tax a dem ci géej gi dem liggéeyi ak xeex ak tubaab yi ba dellu si waat ak bakkanam ñëwaat fekk na defar na mag ñi ñu nekk di wéyal liggéey bi mu ñëwee wéyal ko nekk njaarim 15 ans mu ne li taxoon ma tukki boobee anna allaha arada an anaala minhu jaaha dama cee war a am daraja ju kawe yoo xam ne ni yombut wa an akuna shafi'an li qawmi ma ramm sama xeet loolu sëñ bee ko wax ni an akuna shafi'an li qawmi ma ramm sama xeet nga ñëw ne ay sëriñ boo jàppee ne mën na daraak yaram ëllëg mook sàcc yeeg góor jigéen ñi yaram neen la ñuy def loolu teggin la loolu du teggin du yar du teggin du yar du teggin kon loolu sëriñ bi wax gëm nañu ko te ñu ngi koy xaar te dina am te dina am loolu moom am nañ ci yaqin kon ki gëmut loolu na jaar yoon moom jaar rek ndéem farlu ñu la buur jullit farlu ñu la xalifa amoo droit jaarloo nit ñi fii wala faa yoroo jaar say lislaam jaamul sa jaamu rek te ñi gën a bari coow fi mu ne nii mooy ñi nga xam ne dañoo wéet ci seenu yoon bëgg ñëpp fekk si leen ca te ndax amuñu ci confiance bërigo bu fees du yëngatu ñi nekk ca yoon wa duñu diingat kenn duñu xeex ak kenn ndax taluñu ko ñoom ñu ngi dund àjjana ñu ngi am confiance totale bàyyi leen kay ñoom bu ñu dem safara sax bàyyi leen ñu dem safara waaw ñoom li ñu nekk doy na leen bàyyi leen ñu dem safara waaye yow naw sa jëf jàpp ne sa xol moo sell di saaga nit ñi di wax yu ñàkk teggin yoo xam ne ku toogoon ak yow wax ko sa way jur boo sàgganee di ngeen songoo nga koy wax sëriñu jàmbur boo xam ne ay millions ko topp loolu du xel du xalaat du teggin du xam-xam kon loolu rek lañ doon indi ci ay kàddu vidéo yu demee nii nag wax dëgg fa yàlla ñun duñ ko fi dugal bu soobee yàlla waaye buñ sañoon itam du faral di dugg ci daara ji ndax day laal ay pas-pas jàmbur ñii
ci tarixa yi lañ nekk ñii nekk feneen kon kenn ku ne mën naa sàmmal sa morom la mu nekk wéy ca la nga nekk am ci confiance jàpp ne moo la yóbbu àjjana point mu jeex ëllëg nag ku dem feneen xam ne saw yoon wa nga jaaroon moo la teerale foofa waaw waaye ñun gëm nañ ne yoon wiñ jaar àjjana la ñuy teerale ndax suñu sëriñ si nga xam ne wan nañ ci àddina lu wér waaw am nañu résultat yu leer ñi dem ca naare di yalwaan ay riyaal ak i pétrole ba léegi defaguñ fi li fi sëñ Tuuba def ana jumaay njaarim ci temps colonial la ko sëñ bi defar xoola na mel ba léegi kenn laalu ko dañu mujj wax ne sax patrimoine mondial la doon ndax ni mu rafete ak ni mu selle ni mu jekke waaw te loolu kilifa ak diine ko fi def ana ñi ci des luñ def ñiy wax kooku wéetalut yàlla dëkk ci këri seng defar juma waaw te du ko tardé di ko jiite saa su ne di doxal la fa nekk te nekk ci résidence surveillée waaw kooku wéetalut yàlla kooku topput yàlla dundalut diine waaw jóge fa biñ fi bàyyeekoo ak njabootam a taxawal jumaay Tuuba ba léegi nii plus grande mosquée dans l'Afrique l'Ouest ah avant Masalikul Jinaan ñuy wax mu dolli Masalik Dakaru waaw ana ñuy wax luñ def waaw université 37 milliards complexe waaw def système éducatif complet ana ñuy wax lañ def waaw kon buñ naxante Sénégal buñ naxante waaw buñ naxante ñii dañoo tardé waxaleen dese dañuy wax naan gémmiñ gu naaj du wax jàmm waaw waaye bu wax dofee tamit noppee koy déglu wér ñii waratuñu wax fenn ndax li ñuy wax amut sens waaw amut sens waaw ki la raw ci àddina waaw nga koy diingat muy dox bañ laa faale waaw kooku bu la ki la digg te lii lépp sëñ Tuubaa da ko waxoon jumaa ji daa waxoon ne nii lay mel na ni waaw boobu Tuubaa amut ndox amut dara ay gaynde ki raba fi nekk waaw ak ñaari kër ak ñett waaw sëriñ bi di wax naan sama jumaa ja ñuy tabax ci Tuubaa ku sikki sàkka ne dina taxaw mu ngi mel ni ngay sikki sàkka ci amuk yàlla gi waaw waaye leneen lam la wax ëllëg yow man xiyaam boo ci sikki sàkka mel na ni sikki sàkka nga ci amuk yàlla gi waaw ndax damay faral di wax ne weddi mayu mag ñi weddi seeni may ak seeni maqaama adduna ak àllaaxira weddi yàlla kese la lu tax ci xam-xam bu leer laa ko teg ndax ñaar benn yow mi ko weddi nga ne yàlla manut loolu kon weddi nga yàlla ndax yàlla ne inna allaha ala kulli shay'in qadir yàlla mën na lu ne kon mën naa def lu ne moom yàlla ñaareel bi wala nga ne suñ borom mën na ko de waaye kii moom suñ borom du ko defal loolu waaw parce que yow yéene woo ko ñaane nga ko soxare nga ko xeeb nga diineem wute nga ak moom tax na nangu woo lennam nga ne suñ borom de kii du ko defal dara te kooka la gën a jaamu yàlla gën laa ragal yàlla gën la koo topp gën laa ëpp la xam-xam gën laa peeg téere yi gën laa jëfe nga ne yàlla du ko may ndax da ngeen a wuute bokku leen mazhab wala bokku leen pas-pas wala nangam ak nangam parce que yow ay naar nga topp waaw kon de weddi nga yàlla ndax yàlla waxoon ne zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim ak wa anna al fadla bi yadillah nee na ngëneel yàlla mu ngi ci loxol yàlla yu'tihi man yasha ku ko neex la koy jox bu ko neexee fekk Saliou Dione tekkiwut dara mu jox ko waaw bu ko neexee fekk kay sàmm ca àll ba yoru yatam toppi xar mu jox ko bu ko neexee sax kay mandi mu jox ko bu ko neexee sax kay sàcc mu jox ko cey yàlla yor ngëneel jox ko soob waaw yow nga jàpp ne naaw nga sa jëf yow sa sikkim rëy na sa caaye rëy na ñu ngi maa ngi jéglu borom sikkim yi ndax man borom sikkim laa comme ñëpp waaw léegi daal sa tubay gàtt na sol nga sam jàllaa bi yow yaa gën ñëpp ni ko juif yi di defee yaa gën ñëpp yow la yàlla war a tànn yow la yàlla jox ngëneel yow yaay déedéet waaw kon weddi mayu mag ñi wala weddi mayu yonent bi weddi yàlla la waaw waaye nag
lii du ñu jaaxal ndax ñii saaga yonent bi Omer Sall de ñu ngi koy dégg saa su ne man tuddal leen ay tur yu leer nga xam ne xam naa leen ah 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 di wax naan bàyyi yonent bi ñu nga safara ay yonent bi ñu nga safara loolu teggin la même bu amoon sax loolu moom moo ko war a wax loolu moom moo ko war a wax kon nañu amaat teggin ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avant tout ci yàlla avant tout ci yonent bi ci mag ñi waaye nag dara bettuñu ci ñi ndax weddi yàlla lañ jiital ndax weddi mayug yàlla dooy leen ñu weddi yonent yi ndax kuy wax yonent bi loolu kenn gënu ko ñàkk teggin ñëw nag ci mag ñi kon duñ bett ndax mag ñi kat yonent bi lañ fi nekkaloon xaadimur rasul ndawul yonent bi lu nar a dal yonent bi na ma dal loolu la sëriñ bi doon wax xaddi sama lex bi wiqayatun li rijlil mustafa an shawkatin wa ma li rijlil mujtaba an shawkatin wa ma yudahi aqraba sama lex bi bu yonent bi naroon na jéggi ci ab dégg wala jiit wala jaan man ma teg sama loxo bi jaan ji mat ci wala li jam ci ba yonent bi du ko lor ak waxoon sopp yonent bi nag ba jeex ci tàkk di wax ne mahabbati al muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadi l fidaau lahu abdan xadiman lahu musgana li sanada mu ne sama njaboot ak samay tool ak samay kër ak lépp rek maanaam jënd naa ko sopp yonent bi yonent bi ma ko gënal fuuf yonent bi ma leen gënal fuuf moo tax lu mu am yonent bi la ko tuddee dëkk bu mu am tuddee ko Touba wala Daaru Salaam wala Daaru Minan wala Daarul Quddus wala Daaru Rahman lépp yàlla wéetal yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal ko tukkeeb géej gi loolu ko waral xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadihu qasiru mu ne samay njëndi samay kër wéet na kenn nekkatu ca sama ñooñ sama waa kër taqatle ko naak ñoom lu tax ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci géej gi ñëwaat kon victoire boobu ku di sénégalais war na laa neex ku di africain war na laa neex Afrique Sénégal bu ñu nambawul Serigne Touba ku ñuy ndamoo lan lañu am keneen li sëñ bi def wane ne maanaam nit ku ñuul war naa mën a jàmmaarloo akub tubaab akub naar am victoire ci ñoom war a mën a gàddu raayay l'islam yëkkati ko continent yëpp di ko seen fépp foo dem ci àddina mu am fa kër am fa juma am fay taalibe ñuy doxal tubaab yeeg naar yi di dugg ci l'islam di ko jaare ci moom di doon ay murit loolu du ndamul africain bu mu manti doon wala loolu yow moo la gënal maanaam naar yi ak tubaab yi ñëw di la jëfandikoo di la dugal di la def seeni jaam nga di leen topp loolaa la gënal lii loolu mooy bañ sa bopp kon nañu dellu siwaat suñuy xel bu baax a baax a baax la gën bu mënee am mooy kenn ku ne nekk ci sa yoon wi nga xam ne moo la doy wéy ca yaakaar ca àjjana fas yéene caa dajeg suñu borom te mu doy la sëkk nag bul yuuxu nit ñi naa leen ñëw leen fii foofu baaxul ñëw leen fii mel ni ku wóoluwut ci li nga nekk kuy wóolu lim nekk di dox ay baayam faatu ci ab sëriñam ne ci ba jóge fi mu nekk ca bokkaalewut yàlla bañut yonent bi weddiwu ko mu ngi jàng alquran di julli di woor di natt azaka di aji màkka bu ngeen demee màkka yéen a fay daje di zikar maandu ci yow kooku boo amee xel ak xalaat sax xam ne moo la gën waaw Sëñ Tuubaa nag lim ñu jàngaloon mooy bu leen noono koo xam ne gémmiñam mu ngi génne laa ilaha illa allah wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah dem banaan yaa malikal mulki yaa man jala an qawrin irham jamial wara waaw yërëmal mboolem mbindeef yi xam nga ne kooku wuute naag ki naan yow da ngay bokkaal safara nga jëm waaw yow da nga def bidaa safara nga jëm waaw wax dëgg fa yàlla xel daal war naa mën a àtte mbir yi yëpp waaw ñu ngi tuub bu baax a baax ci guddal gi vidéo bi daf ñu tuuse rek waaw daf ñu tuuse waaw ndax yaakaar naa ay vidéo yàgg na fee tàbbi te àddoowuñ ci nii waaw lu ci rafet dañ koy rafetlu waaye lu ci mel nii wax dëgg fa yàlla dañ ko dénoncé ba ñu xam ne lii moom du noonu ndax xam-xam moom xam-xam rek koy tontu rawatina nag xam-xam boo xam ne xëy na boroom
teggin yi daa xaw a des kon day jara delloosiwaat ba nit ñi gën koo dégg gën koo xam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu